Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. waaye ñun ñi nga xam ne liggéey bi ngi ñu doon defal ci ñun la jaaroon muy la ñu tax ñu saqaafiya comité scientifique culturel bu Touba Ca Kanam dañuy seeraloo sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu santoon liggéey bi sa taxawaay ak bëgg goo bëgg mbir mi bañ ko njëkkee jàpp sax te fekk mu nekkoon ci biir semaine bi da nga cee jaaxle woon lool ndax xat goo ci xat ba noppi boole ci am yéene def ko xëy na yàlla moo tuddoon ñu def ko tey jii nga wane ci ak farlu lool bañ jàppee samedi bi da nga wax ne di nga fanaan si njaareem ajuma ci guddi tey jii tam suba teel la woote wax ne mi ngi ci yoon yi fii lay yendu ci ñun loolu nag day wane ne liñ ko santoon bëgg na ko lool kon yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi ngeen xamee ko noonu dooli koo ñaanal bu baax sunu borom dooli koo dimbali liñ ko doon dooyee itam ñun ñëpp mas nañ ko seede daanaka di lu commentaire kenn ku ne xam na ne tey lim fi sotti ci xam-xam bu ñu jariñ kenn xamul nu mu toll yeewaat nañu ci wàll gi nga xam ne mooy li taxoon ñu daje fi mooy yéene ji Touba Ca Kanam am ci liggéeyal Sëriñ Touba ci alxuraan te alxuraan léegi nekkatul téere bi nii rek ngay téye waaye téere boobu nga xam ne sunu borom dafa warlu wattu ko sàmm ko bàyyi ko fi muy wëy la wër téere ba lépp kuy bëgg a aar téere bi da nga ko aaraale te loolu mooy di nga aar daara di nga aar donga daara yi di nga aar sëriñ daara yi loolu lépp nag yéene Touba Ca Kanam dafa nekk ci biiram li nga ñi ci dolli nag sant nañ ci bu baax ni nga ko waxee itam li ñu soxla ci yow xajul ci jataayu tey bi waaye ginnaaw ubbil nga ñu bunt yu incha allah dinañu continuer di am ak yow jataay yu gën a yaatu ci mbirum daara diggante daara ak yoon yaakaar naa itam li ñu la doon wax lu jëm ci wàllu pool d'avocat bi nga xam ne soxla nañu ko ci ku mel na yow ak avocat yi nga xam ne yépp da ngeen di ay taalibe te am yéene liggéey Sëñ Touba te jàpp naa ne Touba Ca Kanam ni ko ñëpp xoole daw jëm ci kenn ku ne loo am nga ànd ak moom ñëw ci Touba Ca Kanam muy ñi am xam-xam ci wàllu tabax kenn ku ne mi ngi bëgg a liggéeyal Sëñ Touba ci Touba Ca Kanam kenn ku ne nag dafa mel ne la nga am rek ngay indi ci Touba Ca Kanam ngir liggéey Sëñ Touba yéen nag côté bi ngeen féetee da ngeen a fekk ñu soxla leen ci lool ndax sëñ daara yii tey li ngeen leen doon wax lépp lu ci baree bari lu bees la ci ñoom ñoom nag ñoo tànn ci seen coobare bopp bëgg a liggéeyal Sëñ Touba ci alxuraan ndax forcé wuñu kenn ci ñoom pour mu jàngale ñii ñëpp pattuñu làggiwuñu bëggum naflaay taxu leen nekk ci daara yi mënoon nañoo commerce ji mënoon nañoo bay mënoon nañoo dem fu nekk waaye lii la ñu tànn ngir liggéeyal ci yàlla ab jullit laa nag dama tànn jàng alxuraan warul tax nag ñu di la joggate di la dëggate di la maasale ci sa kaw yi àq yoo xam ne nii ñàkk am taxaw rek moo tax mu demee noonu jàpp naa ne kon bu ñu amee ci yéen pool d'avocat boobu ñu soxla képp koo xam ne juumati na ba am leen teg yoon ci ndimbalul Touba Ca Kanam bu ci ànd ak yéen yaakaar naa ne coono yi sëñ daaree doon daj dina wàññeeku kon loolu ci turu Touba Ca Kanam ak njiit yi ñi ngi la ci gën a sàkku tàmbalee ko ci yow ak mboolem ñi nga xam ne rek yéen a bokk métier mi te ñuy ay taalibe ginnaaw loolu itam ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo waral jataay bi muy sëñ daara yi nga xam ne ñoom lañ doon tàggat mbir mi Touba Ca Kanam moo ko xalaat jëme ko ci yéen bi ko Touba Ca Kanam di xalaat jëme ko ci yéen dafa jàppoon ne amal na leen njariñ waaye wax dëgg yàlla nii mu leen yitteele ak nii mu ngeen wanee ne mi ngi leen di jariñ Touba Ca Kanam sax foogee ko woon noonu kon nag gàccaaloo leen Touba Ca Kanam ndax bu leen tànnalee dara ngeen wan ko ne yéen a ngi ñuy jox lu ñu bëgg dina gën a sawar ci ginnaaw waaye itam di sant bu baax mu kaw yi noonu yi nga xam ne ñu ñàkk ak jot lañ te di nit ñu soxla lool ci ñeenti matières yi ñu tànn benn bu ci ñu tànn ci ñaar xañ na mas naa bañ a jaar seen tur ndax xam nañ leen waaye ñoom it kenn melul ne ñoom ci ak njàmbaar ndax bi ñu tàmbalee ba léegi du benn waxtu bu ñuy tardé du benn bis bu ñuy tardé loolu nag day wane ne contrat bi ñu signé ak Serigne Touba ci liggéeyal ko ci Touba Ca Kanam ñoom matal nañ ko
kon ci turu sëñ Mamor mi nga xam ne mooy mudiru dawra bi ñi ngi leen di sant cant goo xam ne xañ na sax li ñu leen di soxlaa egg gut waaye li ngeen jot a def moo rafet ba ci la ñuy tàmbalee di leen wax jërëjëf ju yemul fenn. te loolu xañ na ñi fi teew bari na sëriñ Adama Ndiaye bokk ci lajna bi Alaaji Ndiaye seex nit ñi moom itam ak mbooleem lajnatu ilmi wa saqaafi yëpp ak daratu takwiniya li mudarrisul Qur'aanil Karim bi nga xam ne sëñ Maam moo da ko jiite sëñ Saliou Jaxate itam nekk ci jàmbaar lool yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla liggéey bi suñu borom eggale ko te Sëñ Tuubaa gërëm ko. ginnaaw loolu itam di sant commission organisation ci njiitul Serigne Bara Fall ndax yaakaar naa ne bis bi ñu ko jàppee woo leen ci bañ leen waxee lañ bëgg rek ñun ci lañ ci noppi li fi nekk lépp ñun ak yéen ci yamono dañoo ñëw fekk ko fi. loolu nag kon ñu ngi leen seedal seen liggéey bi rafet di leen sant di leen gërëm loolu kon mooy kàddu yi mujj yi nga xam ne moo jóge ci comité scientifique culturel bu Touba ci kanam di sant ñëpp di gërëm ñëpp leneen li ci des nag mooy kàddu Touba ci kanam kàddu Serigne Abibou kàddu Serigne Abdou Lahad Abibou ñu jox Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne mooy président Touba ci kanam mu jottali kàddu yooyu asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. barke borom Touba. tàmbalee nuyoo bi ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp jiital ci Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou mi nga xam ne ci kàddoom la ñuy waxee te moom mu teewal fi Serigne Abibou miy jëwriñu Touba ca kanam ñuy jaare ci kàddoom yooyu mënu dénk dugalaale ci biir suñu kàddu ñu fas yéene woon a barkeeloo tàmbalee ko ci nuyu ñi fi nekk ñëpp. jaajëfal leen sant leen ñaanal leen seenub teewaay mu doon teewaay bu suñu borom gërëm nuyu maître Assane Dioma Ndiaye mi nga xam ne moo doon amal waxtaan wi jaajëfal ko bu baax xam naa loolu danañ ci dellusiwaat sax ci kanam ni ko sëriñ yi bu waxee sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi am solo gu mu am solo te lajnatu saqaafiya wa ilmiya wala lajnatul ilmiya wa saqaafiya doon ko amal ci njiital Serigne Souhaïbou Ridwane mi ma dendal nga xam ne moom mooy jëwriñu boobu laj na di sant bu baax a baax waa dawra bi nga xam ne ñoom ñooy taxawal liggéey bi ñoom ñëpp ci njiital Serigne Mamor kàddu yi du gudd kàddu yi cant la waaye xaw a dugg tuuti ci li nga xam ne maître doon na ko fi waxtaane te buñ ko dégloo ñun ñëpp buñ ko commencé déglu liñ ci njëkk a jàngate rek mooy dañuy daal di seetlu ne li mu wax ne mooy moom la loi yi Sénégal tënk ngir ñu war ci attewoo ci mbir yi diggante xale xaw a laalaale tuuti ci jàngalekatu alxuraan bi ak jëmmi daara ji day mel ni ñu fi teew ñëpp di ko déglu liñ ciy jàngate buñ xoolee li nga xam ne moom la loi yi wax ak gëm-gëm ak doxin yi nga xam ne moo nekk ci daara ak ñooñ daara day mel ne waxtaanu tëx la ndax ñàkk a déggante gu metti gi nga xam ne moo ci am day mel ne lii luwaayi Sénégal yi di wax ak fi daara ak ñooñ daara nekk dafa soriantoo bu jéggi dayoo ndax bu fekkente ne jàngalekat bi moom li mu gëm mooy contrat bi mu amu ko ak donga daara bi amu ko ak way juru donga daara bi waaye suñu borom la amanteel contrat jàngalekat yépp li ñu jàpp mooy liggéey la ñu yor boo xam ne liggéeyu suñu borom la moom la ñuy taxawee wut xaalis indiwu leen ci bàyyiwu leen ci sàkku ngërëmal nit ñi indiwu leen ci bàyyiwu leen ci waaye xëccoo àdduna ak yi ak yeneen yu mën a doon indiwu leen ci bàyyi leen ci ngërëmal yàlla lañ ciy wut ñoom bu ñu gëmee loolu loi bi di leen xoole beneen bët wala muy gëm leneen lu bokkut ak loolu fa ñuy nekk day wute day soree bi ñuy wax ci statut bi léegi jàngalekatu alquran bi moom mooy kan ban statut la yor maanaam ban wàccuwaay la ko loi bi xoole buñ ci delluwaatee daanaka da nga koy wër da ngay wër di xool ba xam ban wàccuwaay dëgg-dëgg moom la ko loi bi bàyyil muy doon lu naqaree gis bu loolu amee moo tax toujours jamono bu nekk day feeñ ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi yor donga yi di leen jàngal ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci loi yi seen diggante day amee ñuggu-ñuggu
ndax ñii dañuy jàpp ne ñee dañ leen di xeex ñee tamit jàpp ne ñii dañoo informel fi ñu war a teguwuñ fii yu ni mel moo tax réeroo gu méttee métti day am loolu nag bu ñu ci delluwaatee dafay mel ne virus la boo xam ne ni ginnaaw waxi virus dañ cee toll fi mu ne ginnaaw kenn xamisut nees koy def te maître kenn du xaru kon nees di def mooy dañuy jéem a seet nees dëkkeek moom nag xëy na li ma ci xalaat te mu mel ne jàpp naa ne ñi fi jiitu wala rabitatul madarisul quraaniyya wala ñeneen ñi nga xam ne ñooy kuréel yi fi nekk bàyyi nañ ko xel mooy wut anam goo xam ne danañ ko mën a dëkkee ak li fi nekk tey jéem a dox ci li ko soppi ndax lu mënta soppi ko amul xanaa luñ jéem ak luñ jéemut wala luñ gëm ak luñ gëmut ci biir loolu nag kon ma jàpp ne waroon nañoo jéem a taxawal kuréel goo xam ne bu fekkee amagut mën naa am na mooy dox diggante luwaa yi ak daara ji nga xam ne lépp loo xam ne lu ñu war a xam ci luwaa yi la kuréel googu moo koy dox ndax ñi ngi wax ne atta yi waroon nañ koo sax def ci làkk wu nu xam traduire ko ci olof wala ci yeneen làkk yi ci des loolu fi mu ne bu amoon tamit mën ngaa tiim atta yi ci làkk wolof di ko jàng ba noppi doo ci xam dara wala la nga koy xam du bari ndax interprétation loi dafa compliqué loolu moo indi xuloo yi am ci diggante avocat yeeg attakat yeeg ñoom ci seen biir jamono bu nekk léeg-léeg danañ teg benn loi ñii di ko déggee ne ñii di ko déggee ne mu indi coow lu baree bari buñ ko firi woon ci làkk wañ gën a dégg tamit buñ ko tegee du tax ñu mën koo xamee nañ ko war a xamee kon day laaj faw am ñu ko xam dox suñu diggante moo tax ma jàpp ne nag kon taxawaloon kuréel goo xam ne day dox ci diggante képp ku bëgg a ubbi daara te maa ngi yaakaar ne daal loolu am na ci rabita bi maa ngi koy yaakaar awma ci lu leer képp ku bëgg a ubbi daara moom mooy dem ci kooku ci kuréel googu waxtaan ak ñoom ñu ne ko lii ak lii ngay def ndax xëy na doonte mënuñoo jëflante diggante daara ji ak luwaa yi ndax luwaa yi ni muy doxee ak ni daara jiy doxee moom duñ gaaw a déggoo ni ñuy def mooy jéem a fexe nuñ def ba ànd dund rek kon la cay tane mooy kii ubbi daara moom nga xam ne moom mooy aji néew ji doole ji ndax loi bi bu ñëwee rek day jaar ci kawam jàll moom mu jéem a xam naka lay moytoo naka lay def ba mën a dund ak li fi nekk te du am lenteeg moom loolu nag la ko ci mën a dimbali mooy am ko dox digganteem ak moom di ko ci jàppale di ko ci leeral leneen la ca topp mooy bu fekkente ne dañoo jàpp ne luwaay yi kenn waru koo ñàkk xam nit ki fa moom maanaam yoon du nangu ne nit ki dafa xamul luwaa nit ki dafa war a xam luwaa te nit ki xamu ko day mel ne boo koy seet day mel ne ab yonent bu ñu yónni ci aw nit te déggantewut ak ñoom wala bokk ci ñoom jafe-jafe bu mel noonu lay am bu ko defee la war a njëkk xew mooy fexe ba ak déggante am ndax bu fekkente ne Touba ñi ngi fiy wax ne am na junni daara ak juróomi téeméer ak ñaar fukk ak nangam donc yi boo ko doon lim mën na téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak juróom-ñett yu mag lëf lim bu baree la boo xam ne organisation bu wóor moo ko mën a téye ginnaaw jeneen diine ngi ci réew mi joo xam ne ab limam ci 5% lañ koy xayma te moom teg na organisation boo xam ne tax na la mu bëgg a doxal ma ngi koy doxalee na mu ko bëgg a doxalee kon res naa laaj lu tax lim bu toll nii nekk fi ba noppi am jafe-jafe organisation ndax dañ koy xeex ndax dañ koo jàppalewut wala ndax moom moo jàppalewut boppam ndax laaj nañ ko léegi maître ci loi yi lan moo ko mën a soppeek yu ni mel bu weesoo constitution bi ñuy wax nga xam ne ci waaw ak déet lañ ñu koy tënkal tegal ñu ko nga xam ne moom faaw rek da ngay dugg ci menn paxum waaw wala paxum déet mënoo mucc ci diggante bi bu weesoo loolu yeneen député yi nga xam ne ñooy nekk assemblée nationale di voté loi yi ñun ñi leen di fal ci lañ bokk ndax lim bu bare lañ ci réew mi te léeg-léeg bu ñu leen di fal wala ñu toll ci jamonoy élection yooyu war a tànn day mel ne dañuy xaw a fàtte ne jafe-jafe yi danañu dab ci biir mandat mi loolu dafa mat di bàyyi xel xëy na bu ñu ko dee bàyyi xel danañu gën a dimbali danañu gën a jàppale moo tax ma jàpp ne sëñ Souhaïbou Ridwane Touba ca kanam war naa boole ci lajnatu saqafa wa ilmiya di commission scientifique et culturelle jéem a waxtaan ak rabita bi ñu jéem a xool nu ñuy sampee kuréel goo xam ne ay boroomi xam-xam yu jëm ci wàllu luwaawu réew mi danañ ci nekk waaye boroomi xam-xam yi nekk ci daara danañ ci nekk ñu jéem a fexe xaw a déggale diggante bi bu ñu ko mënut a déggale tamit ñu fexe ba ñooñ daara moom xam ne ñii nii la ñuy doxee ñu xam nuñ leen di moytoo ba mën a dem
loolu mbir la moo xam ne du lu mën a ñàkk moom rek laa ne woon naa ko ci yokk. leneen la ca topp nag mooy yëkkati kàddu yu cant jagleel ko maître ak ñi nga xam ne ñu ngi organiser lu mel nii ndax it réeroo am na waaye bu waxtaan amee dina gindi lu bari li ciy firnde mooy maître Assane Dioma Ndiaye yàgg nañ koo dégg muy wax ci peine de mort di ko attaqué ba ñu bari jàpp ne xëy na loolu boo koy dégg xeex diine lay nduru ndax yàlla bu daganalee peine de mort nit taxaw bëgg koo dindi dana jur aw déggin waaye ngir wax ne waxtaan day indi déggante ñàkk a waxtaan day indi réeroo bi mu leeralee moom xeex peine de mort am fan la ko tegoon day mel ni ñi fi nekk ñépp ànd nañ nangu ko ci seeni xol loolu li muy tekki mooy bu waxtaan dee am gindikonte day am bu gindikonte mën na am tamit kenn ku ne di nga xam sa morom fan la ne ak fan lay doxee ba nga mën koo moytu wala ba nga mën a dund ak moom kon maître ñoo ngi lay sant bu baax ci turu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Abibou teewal fi kilifa Touba ca kanam yépp di la sant di la gërëm di la jaajëfal di la ñaanal waaye di sàkku ci yow ni ma la ko waxee woon léegi laataa ñuy digg fii Touba ca kanam nee nga bokkoon nga ci yaa ngi woon ci ginnaaw daan joxe say barkeelu waaye léegi nag da ngay bàyyi xel ci ne ci ñi kanam ngay bokk ndax avocat dañ koo soxla ci ñàkk réeróo gi nga xam ne moom la ñuy faral di wax xam nga fii bari nañ ci ñun ñoo xam ne dañuy dégg ne léeg-léeg ñu ne avocat moo ñeme yàlla mbir day xew moo xam ne fekkewu ko xamul nu mu demee mu ñëw taxaw bëgg ko layal fekk na xëy na ginnaaw luwaay yi dafa am nu mu tëddee nit mën nañ ne bu sàcceeb nen war nañ koo tëj fukki fan ba ñetti weer damay joxe misaal léegi mu ñàkk jël avocat tax kim jàkkaar loolu xeex ko ba tëj ko ñetti weer te mën naa bu jëloon avocat mu xeexal ko ba tëj ko fukki fan te duñ génn àqam duñ xañkee àqam loolu dafay delluwaat ci li tax avocat war a am rawatina nag bu dee koo xam ne sëñ daara boo xam ne ab lal képp moom la teg fa muy jàngalee tax ñu bëgg koo indil fitna jooju bu boobaa avocat day am solo yu mel noonu nag bu amee kon mooy delluwaat ci li ma waxoon ne faw nit ñi ñuy wax ak ñoom ci làkk wa ñu dégg waaye di jëflante ak ñoom ci anamu jëflante ganu xam dafa am chef service régional bu service d'hygiène ki jiite service d'hygiène nekk ci région bi ñu koy wax fàllu nangam dama fàtte nu mu tuddati biñ mujjee nu mu sant laa fàtte bi mu mujjee ñëw ci Touba ca kanam ñu doon waxtaan ci puudaru jamonoy Covid 19 bi ñuy def puudar yeeg yooyu bi mu duggee ci salle bi waxtaan ak ñun ba noppi ñun ñu fa tegoon ñëpp dañoo daal di maanaam tolloog moom wàccuwaay ngir dafa ñëw doon murit boo xam ne buy wax sa xol day sedd ndax doo ko séentoo mu ñëw di doon koo xam ne day làkki tubaab takk karawaat toog ca kaw di kii nga xam ne day am na koy xoolee waaye dafa am wàccuwaay wu am solo wu mu indaale bi ñu génnee ma ne ko lii xëy na mooy dëppoog wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum mu ne ma te loolu mooy yàlla du yónni ab yónnant mukk ci nit lu dina ca ñoom lay bokk di làkk seenu làkk ngir mu mën leen a leeral bu ko defee nag la cay topp yàlla moom mooy xool ku ko soob mu gindi la ku ko soob mu ñàkk laa gindil mu ne ma dafa am lu ñuy jaawale mooy texte ak contexte texte yi mooy li nga xam ne moom la loi ak règle yi di wax waaye contexte bi mooy bërëb bi nga jëm ña fa nekk nañuy dundee ak nañuy waxee nga mën caa fekk si jëflante ca ak ñoom te loolu mooy jafe-jafe contexte boobu ñu baree bari ci service yi nga xam ne ay service étatique lañ dañ du tënku ci contexte bi dañuy ñëw rek bëgg a doxee texte bi bu ko defee indi réeroo seen diggante ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel kon ngir bañ a guddal naa ba noppi sax waaye kon ñu wàccee foofu kàddu yi doon jot li kàddu yi sëñ Abdou Lahad ne daal mi ngi sant ñëpp sant ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp nga xam ne dañuy wax ne Touba ca kanam moo organisé waaye yéen a organisé ndax yéenay Touba ca kanam Touba ca kanam li tax mu ñëw rek am wàccuwaay ci nit ñi mooy daa bokk ci nit ñi ba noppi di làkk seenu làkk bokk ak ñoom aw doxalin loolu moo tax mu ñëw bokk ci nit ñi gën leen a jege bokkut ak kuréel goo xam ne day nekk ne nit ña nekk ne kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla lii ñu tàmbali ci liggéey ak daaray alxuraan yi liggéey ak jàngalekati daara yi ci fànn gépp goo xam ne soxla nañ ko mu doon lu wéy lu sax loo xam ne ñëpp dañ ciy jàpp ba li ñu bëgg te mooy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ci dëkkam bii jamono bu nekk ñu ci am lu kawe njort jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer